صدق يا سعد أبي بأنه مثل أبي خليفة الشيخ سعد أبي عبد العزيز موسى. صدق يا سعد أبي بأنه لا إله إلا الله خليفة الشيخ سعد أبي عبد العزيز. يا عبد العزيز دايما وخلنا ak ñëwam saadoo xibaar aw turam musiba ñëpp xam mayam Abdul Aziz mooy Saad. ay Cheikh Naama Cheikh al Islam bismillah ma jug di way sëriñ bi way ko mooma doy samaam la buur bi yàlla may Abdul Aziz ay Saad. Cheikh al Islam la ilaha illallah la maam Saad wax ci moom xëy di gis ci moom Abdul Aziz yaay Saad. bàyyi Cheikh Naama xalifa si Abdul Aziz si Abdul Aziz xam-xam bu feeñ ñëwal ci moom bu nëbbu yi ñëwal ci moom mu xamal la lu yéeme moom Abdul Aziz yaay Saad. ba Cheikh na nee na mooy Yusru Abdul Aziz ni ma alu Abdul Aziz yaay Saad. Cheikh Abdul Aziz Cheikh al Islam yaatal na yoonu xaadir bi la tey sampoon kenu diine ji tey xaadir yi lee si ginaan ba tey Abdul Aziz yaay Saad. xalifa sa baay baay soxna ay seeton ñun waa jamaa ñoo lay gërëm ci wàllu ngëm ni yàlla bëggee ku gëm Cheikh Naama sa baay ay Saad. baay soxna ay seeton laay laay la laa sama rasuul la yàlla jox xéewal mu tuur ga bépp gox ñaanal ci réew mi lépp sax Abdul Aziz ay Saad. maami soxna Fatima du Cheikh Abdul Aziz Cheikh Naama sa baay moo doon maamam Aliyu doonale maamam Jëliyu jàmbaar ak leeru nabiyo Abdul Aziz mooy Saad. Cheikh Naama yàlla na fi yàgg lool Cheikh Naama doon Abdul Aziz Saadu abillahu taala alhamdu tarixi Cheikhina Abul Maamuni wabni Lamini zil ula Maamuni. Cheikh Naama yaa doon xalifa sa baay nga martaba am nga daraja am xam-xam am wilaya Cheikh Naama doon baay. Cheikh al Islam discours ba mu defoon waalo mu naan ki may doon mooy Cheikh Naama fi dunya wa uxra. Cheikh al Islam Cheikh Abdul Aziz ba fi jugee ma ngi dañu woon ba Cheikh Naama doone xalifaam kenn mu jooyatul baay. Cheikh Naama tooñ na ñoo joor woo bi sëriñ dëgg moo war Cheikh Naama doon baayam.
Salimata Sarr yaay Aïssatou jarama yaay Salimata Sarr toolu Cheikh na bay nga ci waar barke Cheikh na lay ñaane yaay soxna Fatimatu lay bëgg a way ay soxna Aïssatou Cheikh na ma man nee naa la jaaraama na yàlla jox la maqaama Abdul Aziz sa maama Cheikh na ma yàlla sa gi yàggu lool nga werte yàggu lool réer yàgg na yow sa baay ñu daan ñaanal mu ñaan bukk yëpp daw ñu jébbaloo yaram yëpp daw Xalifa Juuf jaaraama delloo na njukkal war na ma laay laay la ñaari Abdullah fi daan waay tey jii ma ñettale Abdou Aziz Abdou sama baay Abdul Xaadir Jeylaani